téléphone sax dañ ko koy changer te du yaqku daf koy ne koku mo ne Sénégal mo tax waye mom mo ne ci wétam dal manam dal dafa am néna fuko l'islam yam do moy limu mënu duko ci def ana nan la sharia wax ci lool sharia la yukallifu lahu nafsan ila wusaha la yalla ne Allah ma kasabat suñ borom dafa wax ni teguma len lu ngeen mënut waye teggiluma len lu ngeen man da ko le nga man xam nga soxna isa soxna mom bo lu xasse deg al khairi ci manam soxna isa may nañ ko mo soxna nga amul ki ñewon daw jeeg ki ñew ren amul aw amul deuxième amul troisième amul taxo ñoyam égalité rek ma sha Allah wan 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 bo war na le taxo bi sant assis nan taxo bi amna mère la non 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 jadul wan wan rek ben ben ño bok liñu ci assis xam won sax lolé firi assis nek no ben la sant ben la sant wa wan assis do tek ñaar wan to né man ko do xalat sax affaire bi hein ndaysan bo xese tak awo bi ba nga am 10 ans lañ la ko may 70 ans nga tak ap takko bo xamni jëkëram da dem ba gañu nga jël ko mba ko sé tak nga jël ko ben ñoyam buñ la xasse may rek ben soxna la lila dina war ci soxna aminta mo la war ci soxna aïssa dina war ci soxna aïssa mo la war ci soxna yaas amul wuté lulut lu ngeen waxtane yeen seen bop ba deggo ci nga xamni yow mi yak ko may dina am nak soxna suman bopam ni la man boum gi rek la soxla parce que mom amna dépense amna moyen situation baxna te beug na ko ko denc mo xamale ko sama and ak yow soxna wuma ci yow nga may defal nangam bu ko ko l'islam tegol ya ko may do am ax waye su fekente ne mayu lako yow ya xol sa bop assist top xey daw muy bañ ba nga dug ci bir la la war ci fele mo la wacc fi lolu nagn ko xam ki nga ma wax nak suma ko diglo dang man dafa yor ñaar kenn ka ngi Senegal kenn ka ngi Europe wala rew bam nek ki nek ci wetam mu ne ko yow ñaar yere la la warlu ka nek Senegal yere yu bari la ko warlu ayna makoy dundal makoy dekkal makoy jox moy dépense mak yépam parce que mu ko ci kër ga dima xaar lol tam en charge su fekente ni ki ne ci wetam moko fi indi moko jël Sénégal parce que yeen say nga denc nit nek bitim rew mul la outal may keyit ma ñew Sénégal yu bari ñu koy tuntu nga top to ay keyit bu mu ñew ci sawet mu ne damay liggéey bu tum xeyum bopam nek ci nga xam da ngay xey jaar gos wuti mu xey jaar du wat wuti am ku nek ci rew mi ko xani xeyut gontul fi nga ko tek la ne yoral le keur gi samal la njabot gi di diglu sen digal say tere mom dimul fenn kon ki dara jox lepp ki jox la genwal bu fekke non la tedde mom jeke jeko yobone wa motax ma wax lañ na do ko tak ñaarel Senegal wa batay xam nga dama la waxon ben ba soxlay sa man ko japp bu baax gis nga kep ku tukki ba nopi assist melni ku ñibi suñu bisé di nga mel andi ko tukki dekk ni té ka xam nga lool numuy tekki man manam fa nga dekk ki tukki war na xam ni fa mu dem fa mu nekk dafa tukki da way dekk fa fi la dekk mom nak da tukki melni ko ñibi kan ci ben assist da tukki melni ko ñibi waaw assist nan lay tukke ba melni ko ñibi man manam tukki fa ko fi ko war fi ñu ko def ci ñepp fofu bu ñu wéne lay am problème fi nga wax bi ñu da faté fi fé la né da tukki
waye xamul ni datu ki mom da melni ko ñibi moy mu nefa rek melni fa la dekk wa kay lool may wax bi xam nga da nga nek senegal am fi famille am fi keur tak fi jabar baye ko fi ni xaarama da wuti bu andi ñu la jissel jere yef talal loxo ñaan la demal nga dem ba ci rew ma si nga tak fa soxla yor fa keur kon li nga yor fi senegal dang ko yor fofu té sa yéré keur ci bisim rew ak moyen yi ak yenn fekk ya ko gaddu bo ñibisé Sénégal li nga wara mën do ko mënat parce que li nga wara andi comme sérija da ngoy lek fé motax ayut tukki tak jabar parce que bëgguno dugg ci le wurtu dugg té xagn li nga wurtu dugg jigéna la bo sagané dugg ci lenen nga né man duma tukki dama yalla fokk mo fi soxna wala duma tukki dama yalla fokk mo fi jëkkal légui nak jël dugg ci soxna wut keur de ko fay saxal fi dépense diko def ba nopi la war sa keur sa digënté sa soxna muy ci deko gi toujours ya nga ci kon soxna sa nga nekkal fi sa yox ya koy jox dépense dugal go ci keur chaque jour digën fanane ya ak mom ki nekk fi dekkal nga foga ya nga jox dépense way nekkok mo té digën waro ay aylo gis nga ben moment li soxna ci ëppulé ki nekk fi waro nako baye xel moy toujours mor xu jëne ci mu gëganu ki mo doole garab rek nan garab hopital nako su jëkkat datu ki té di gëna bari ci ñom soxna yi loolu leen intéressé la moy wacc sans wet mom la waxon tubay paté kep ci boole rek lo xanté ni nakoy dar kep rek kenn xaju ci loolu moy tubay paté da koy nat bam yëm ci mom nga xamni kuko abbu sax duko mëna sox moy sebal fa yi fi ne mal fam yi bañ ko dalé ñaan ak lég waye tubay paté la ko def bokkom Alhamdulillah. waji man na am waxin duma tontu xelu jambo de ko comme ya nek sama wet ki neeku fi amul moye lama fay yonne duma ko def fi ndax yow yaangi xey xam nga mo non la andi bonap ni do xey do gont to wa sama wet te lolou soxna ñu mënu ko de ku xass moodu moodu ji da ngay faatu faatu ci waye duma ko nangu tok ci kër gi séral lako ñu neew ko fay def fofu parce que rew ma ko laaj fokk nga xey nek ci dara su fekke nak sa jëkër bu xey 8h nga xey 8h ba me salaire nga am salaire lo am def ci sa bop mom lim am nako xat ñaar benn mu def ko ci way benn ko yobbu senegal bu fekente ni ka nek fi amul kenn kum am joto na am ak mom ay dom ba pare xañ yeen sañ ko tak fa ko xani bu ngeen am ñewot yow bi da nga am fi fukki gos ma mba juromi gos bayyi fi sanday bayyi fi sa bay bayyi fi sey mbokk war leena yonne sen dépense bis buma sagane bayyi sa ndar kep te kat ma yeengani jigen du doyal ak nobel ding ko loy ding manop doyna de assis defal lo man de du ko doyal di gën doyal no bel gis nga fum la ndar kep ma ngi bo legay day set 2e point bi bo legay set 3e bi waye sant na la assis wax deug ni ma def dem doyna sek basuwa mais mo bayyi wu ko mu liggey de neena daf ko tey ci kër gi mu tok ci kër gi bu toge ci kër gi nak li war ki moko wax ah kon nako wax waaw en tant que mi ngi wuy ci lepp ci waaw amul séparation amul wouté sa yu amé 100000 francs yu wara yonné Sénégal 50000 bo 50000 bayiko ci kër ci ak mom waxtu wo gisé ngaay neex ba nga dem ci marché bi jënd lo wara yonné Sénégal jëndal ko parce que kër nga yor soxna nga yor ci yow lay wëy suwa ngon kene fi yow lay wëy suwa ngon kon distance bi ak soleñ bi séparé wul li war lolu mo fi né su fekkon dañ ci bopam nak nga xamni mom ci bopam la né té man nga wuy ci bayiko ci bopam ki na ci yow neel ci mom lolou waye comme nak mom ci kër gi la tok waji na yek ni amul ñaari soxna yi duñu gëna leenté lutax muy defal ci bayiki su ko defé dem Bakar suñu borom néna ku yor ñaari soxna té yemalé wo leen ëlëk bo faato bañ sul la boy dékk da ngay paralyser ben côté bi day jeng xam nga saaru AVC ñu leung la ngay ciox lu xit ben tank ba boy joggé sa bammel jëm ci fañuy atté ji non ngay mel ma bu fekke da nga jengata tay ko xam nga waxana nga indi fala tamilo kulal mayli bi yalla di wax sayyidul wujudi
ne ko bul jeng de trop ci problème cœur bi la doon wax mbeugel yoy mën nuko yamlé waye problème arsan logement habillement ño ci yam lo wutal soxna aïssa wutal ko soxna degen lo wutal soxna degen wutal ko soxna aïssa xana buñ tondowul nak ay pointir tank mom dama la fexone lolou nango xamé ndax kéré ba soxna sallahu alayhi wa sallam jëkël ci niko da nga gënalé ndax ci liñ ko wutal wutalo mako xëccio ci ay tissé bam dajalé ay bokkam ñu até ko dañ d'accord na li ngeen wax évet ma jot mu dem ci marché ki day jar day sol 65 ki di sol 40 ma ngi ci marché su jañi wut ñaari 65 ni becc ci kër gi kuma mom yi mu ne ko sawu ci wa ci Sénégal di moko mu ne ko waxon na ko da ngay gënalé mën ko dit gutal na la kat gën 65 ni becc ni ko solo mu mat ko mbub ak tubay ko mul mu ne ko tax nga wutali mu ne ko yene yene tollo ma fexé ba ngeen tollo le kessé fofu do affaire bi manam bëgg mom mën tayam ku gën ci yow nga gën ci mom ku la gëna déggal mom ngay gëna bëgg ci saxol wolof moy wax ñaar nit du faté son ay sa put kiko kut ak kiko jox mu lek put du ko faté lay doon ah manam kiko jox mu lek kañ dootu ko faté mok da ko rekkal kiko xoj nak ay kiko xoj kan da ko kum ko seenati gaaw dar bu bu lay daw da ko bëggoon ray moy lool nak da ngay am ñaari soxna yalla xam soxna yemu amna ño xam dañoo baaxa baaxa baax assist am yermande ci yow am yek ci yow bon hôpital la amna ko xamne da la tol mal fam bi lay yo su xeye rek raxas ko ne ma dem tañu assi de wala gram ndax ndike gul ka xamna fi ci ci mi nak bo gen ndike so ay njote da koy laaj assi añ nga no ma dem añe gu ma dem ko visiteur ba nga nonu nga xam talu la ko xam nak mom bala nga wacc préparer na la xamna li war ci yow bala nga ñew def nako bo teudé xamna lu war ci yow du xaar nga sant ko assis day top procédure di top sa dal di top sa ni ngay solo lepp dalay top koku mom bo né mom la bëgg yam sama xol ak ki nga xari falé wu du soti amna goor ñoo xam luñu sol seen soxna ko fo am ñoo xam luñu lek seen soxna ko top amna xam lan buñu teud seen soxna ko la naan sax seen soxna xajlu ci nit ko xamni bon bi rek la lay bolel ba doom ci ñaar soxna yi dundiyam fi né ki la gëna yërem mom ngay gëna bëgg en général ka nga xamni faalé wu yoy na dañ ci mbi ciéfi waye su fekkenté né du loolu mom bëggé lu xol li ngay joxé mom ño ci wara yam bu waji bu mu jox ki nek Sénégal bay ki nek bitu rew ginaaw man nako ba def ko nako nu moko man moko tak nako gatt wa nit buy dugg lay dugg ci lu man soxna ay sétu machallah lerna nañi amna solo ñuy wax rek mbokk yi ngeen abonné parce que parfois nit woñu téléphone day sant sax comprendre abonné len pour ngeen gën ñu mëna top top waxtanu Serigne Assane Kane ci Serigne Com TV bi ngeen abonné par ngeen lal cloche de notification bi bu dé question la néna ñaari numéro yoy bu ngeen ci joté même su ngeen ñu jot wacc len ci message bu dé señ bi ngeen soxla ci benen diwan dinañ len jox numéro inshallah ñu dem ci ñu wax